mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci seen page Cosaan FM TV waaye di ñu bàyyi xel ci Xombal link waaye di ñu bàyyi xel ci Gaydel TV waaye tamit di ñu bàyyi xel ci Xombal info comme niñ leen ko waxee rek boobu ba léegi ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké xam ngeen ne nekk ay heure rek moo des ci li nga xam ne mooy màggal gu mag gi nga xam ne tey moo fi daldi la mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo fépp ci àdduna. boobu ba léegi nag ñu ngi wër kër kilifa diine yi di waxtaan ak ñoom di xool nan la ñuy dundee li nga xam ne moom mooy bis bu màgg bi bi ñuy jógee nag fi nga xamante ne moom mooy kër sëñ Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaax nga xam ne tey bu ñu ñemee màggal dëgg ci dëkk bi mën nañ ne du kenn ku dul way juróom ba di sëñ Fallou Mbacké moom mi nga xamante ne moo waxoon nañu fexe en tout cas andi li nga xam ne mooy màggal gi Touba yokk lépp ba nga xamante ne macha allah. donc bi ñu jógee foofu ñu ñëw nekk ci kër bi nga xamante ne kenn la ci nga xamante ne mooy njabootu Serigne Abdou Karim Mbacké di Soxna Jaara xam naa rek bala ñoo dugg ci waxtaan bi mu am suñu ñaari ñu toogal fas yéene waxtaan ak ñoom xam naa d'abord dama leen di bàyyi ñu présenté wu bu ñu présenté wu rek incha allah ñu dugg ci li nga xam ne mooy liggéey. fana di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp. kenn ku nekk la nga lay jox sa wàccuwaay fii ci kër Maam Jaara moom sëñ Abdou Karim Mbacké nu yaay Ami Mbacké ñëw fii ci këram nag foo yéene fee magale ci magal gu tëdd gi nga xam ne maamam ja sëñ Fallou Mbacké moo yaatal bés bi moo yaatal kaddu yi ba ñëpp joti ci ñu jox ñu ndigal nag ñuy dal fii ci kër gi di fi fekk Maam Jaara an kook taalibe yi an kook xarit yi an kook am di jam yi fii ci Ndindi. jërëjëf si nuyoo yu am solo yoo xam naa damay wëlbateeku nuyoo tamit ala ashrafil anbiya wa mursalin sayyiduna muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain maa ngi tudd Serigne Issa Ka bokk ci commission culturelle fédération des daïra makarimul akhlaq muy COSMA bi nga xam ne ki ko jiite te taxawee ko mooy soxna Maam Jaara Mbacké bint Cheikh Abdou Karim Mbacké ibn Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne comme ni mu ko waxee léegi rek Serigne Touba Xaadimu Rasuul wooteem bii ci màggal gi mooy sababu aybati an allaha arada an anala min ujaa wa nakuna shafian li xawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi nga xam ne wooteem bii mooy teral doomu aadama yëkkati doomu aadama liggéeyal doomu aadama sagal ko ci ay coono ak i natt yoo xam ne suñu borom teg na ko waaye nag ñu dajaloo fii ci Ndindi que sëñ Abdou Karim Mbacké ibn Cheikh Mamadou Fadal ku ne xam taxawaayam sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou ci màggaluk Touba nga xam ne baayam sëñ Fallou moo woote woon màggal gi moo xëcc màggal gi ba avion yi train yi autorail yi maanaam oto yi jëm si Touba économie Sénégal tamit yëngu bu baax a baax ci màggaluk Touba kon defe naa ne tey bu loolu bu ñu koy wax c'est grâce à Cheikh Mamadou Fadal Mbacké kon ñi ngi leen di dalal bu baax fii kër soxna Maam Jaara Mbacké mi nga xam ne mooy présidente COSMA bi nga xam ne mooy fédération des daïra makarim la commission culturelle. Maam Jaara Mbacké damaa déggoon ci magam ju tedd ji sëñ Xaadim mu ne ma sëñ Maam Jaara day jàmbaar dégg ji seede yàlla ma ne ko mu ne ma soxna Jaara jàmbaar dégg la ma déggaat ko ci waajuram wi sëñ Abdou Karim Mbacké mu waxaat ko ne ku ko mën a jàppale na nga ko jàppale bi daara ji pare ñu am ndigal ci moom ñuy mën di dal fii ci daara ji di ko jàppale kon jàpp naa ne kooku day jël na ji koy turandoowa muy Maam Jaara mi nga xamante ne mu nga Poroxaan kon li sabab loolu bu ñu tuddee ko Maam Jaara nag kon mu ngi ca tànk ya leneen li ci des nag mooy njàmbaar gi nga xam ne bu bés bi jotee ci bés bi nga xamante ne nii mooy màggalug Touba nga xamante ne Serigne Touba bi mu ko amee ci bés bi mu demoon ci tukkeem boobu nga xamante ne tukk bu mitti la ci la ko Serigne Touba amee bi mu jógee Mbacké Bari maama moo tam nga xamante ne moo jur waajuram bu góor di sëñ Bala Coro mu nga Mbacké Bari mooy magal googu kon jàpp nañu ne kon Maam Jaara war naa mën a jël lii nga xamante ne mooy magal gi mu tenk ko ci nga xamante ne nii jox ko akam lépp ba mu mot kon soxna Jaara ci tànk yooyu la taxaw. waaw kon salaamaaleykum wa rahmatullah di makarimul axlaq moom woote la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne innama boysu lii utammima makarimul axlaq j'ai été envoyé pour parfaire le code de bonne conduite des êtres humains kon makarimul axlaq mooy l'islam ndax sunu borom subhanahu wa taala bi muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne sa jukko moo gën a màgg jukko yëpp maanaam taggu ko ci julli taggu ko ci woor taggu ko ci lenn lu dul jukko ju rafet yawma la yanfalu maanun wala banuun ila man atallaha bi xalbin salim kon doomu aadama li gënal suñu borom subhanahu wa taala ëllëg ca taxawaay ba mooy nit yore xol bu sell
loolu nag moo tax sëñ Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal wooteem bii doon wooteeb yoonu murit boo xamante ne nii sëñ Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko waxoon ne maanaam rabbi asxaabaka bil amma wala turabbihim bi dars faqat loolu day feeñ ci liggéeyub Cheikh Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal ndax daa indiwaat cosaanu yoonu murit waaye yaraat murit yi ci ak ay teggin akuk taalibe ak laxasaayu ni mag ñi ànde woon ak sëñ Touba Xadim Rasul jaayante ak Cheikhuna Ahmadul Xadim ci Mbàkke Kajoor sëñ Abdou Karim Mbacké dafa dekkalaat loolu ndax jël ay jeunes yoo xamante ne nii ñu ci bari ci grande ville yi lañ juddoo muy Géejawaay dans la banlieue muy Pikine également dans la banlieue waaye aussi nga wax ay Thiès ak yeneen région yoo xam ne ci Sénégal la nga xam ne ñu ci bëri ndem bu dee sax dañoo cosaanoo ci yoonu murit waaye maanaam jax-jaxalu grande ville yi récupéré woon na leen ba ñu ci bëri jàlloon nañ ci geneen wet sëñ Abdou Karim Mbacké dem ci gone yooyu récupérer leen waaye tarbiya leen li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li alquran wax ne laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma kon yar doomu aadama tarbiya ko yuxrijukum min azulumati ila nuur loolu moo indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu nag dafa réussir loolu ca 1993 ba mu tàmbalee wooteem bii nga xam ne wooteem bi da doon wax ne ndaw ñi na ngeen waaj ndax maa ngi ci seen kaw bu ngeen waajee maa ngi ci seen kaw bu ngeen waajul maa ngi ci seen kaw je pense que tey on a les prémices et les premiers résultats yi nga xamante ne nii ku ne mu ngi koy gis tey ku nekk mi ngi wax sëñ Abdou Karim Mbacké borom jukko yu rafet yi te ba mu koy daj ci ay coono ca Géejawaay defe naa loolu ñu bari xamuñ ko waaw ñoom sëñ Fallou mii mën nañ koo seede nga xam ne sëñ bi ci ay coono yu metti la jaar waaye coono yooyu mu doon daj ni ko woy juróom muy maamam Serigne Touba Xaadimu Rasuul waxoon ne nabaatukum maan ala kaddin bada nga xam ne Serigne bi moom ci boppam daj na ay coono yoo xamante ne nii dañuy wax ne 286 nattu yi nga xam ne moo nekk ci suratu Baqara suñu borom jël na ko mu bokkoon ci jaayante bi ndax l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sow jan fépp mel ne làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafiu kullu jiili may Xaadimu Rasuul fii sodaani may ram mu xarnu bi ani niiraani bur yàlla daal di signé jox yoneen bii mu signé gars yi daal di jiital Bamba lisaanu aal daal di waxanteeg Bamba ci saar Yuusufa mu tee yan ba Bamba ne maay na ma dalub lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu kon ku ne xam na ne maanaam Sénégal bi fi Serigne Touba di nekk ci wooteem boobu yi maanaam daara yi bari woon nañ lool waaye li ñuy wax tey ci dëgg-dëgg ci pas-pas ci nangoo jaayante joxe sa alal ci yërmande da ngay xool ñetti fan yoo xamante ne nii waa Touba dañuy génn seen i kër di dalal gan yi di jël seen alal di joxe gis ngeen booy jugee Dakar di ñëw da ngay gis village yi ni ñu lay kare di la jox di la berndeel te loolu bokk ci li nga xamante ne nii moom suñu borom da koo wax ci alxuraan wan fi xuu fi sabilillah wala tulxu bi aydikum ila taalukati maanaam jullit yi dañoo war a di dimbalante seen biir di jàppante seen biir loolu lépp day duggaat ci wooteb Cheikhuna Ahmadul Xadim bi nga xam ne sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu da koo yeesalaat def ko ci ndaw yi dimbali jeunes yi ba ñu xam lu baax jublu lu baax jël ñoo xam ne ñu doyoon war lañ sëriñ bi wëlbati leen ba tey ñuy julli di mokkal alxuraan am na ci ñoo xam ne seeni doom tey mokkal nañu alxuraan ba mokkale ko ci daara ji te tout ça grâce à Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadal waaye doomam ji di soxna Maam Jaara Mbacké man de damaa nekk ak moom ci biir kër gii maanaam yàgg ak moom waaye soxna si nekk na jàmbaar joo xam ne man dama koy wax ne saa yu ma la gisee sama xel day dem ci soxna Muslim Mbacké moom Cheikhuna Ahmadul Khadim ndax moom entrepreneuse la maanaam nekkul rek doon taalib surtout sëñ Tuubaa boo xam ne day toog nii rek donga yu wër ko waaye soxna Maam Jaara dafa yore entreprise di liggéey di jël alalam di ko defaat ci biir Cosma soxna Maam Jaara bu ñuy organiser réunion moom mooy njëkk a woote mooy jël alalam indi ay bernde teg mooy woote mooy soññee maanaam dox bi muy dox ci liggéeyal sëñ Tuubaa maanaam da ngay xam ne kii moom dafa laxasaayu kii moom day wut ngërëmal Cheikhuna Ahmadul Khadim te loolu yàgg na ci moom yaa ngi dégg te bu ko neexoon mu ne ah man kat jigéen laa wala surtout sëñ Tuubaa laa mën naa toog ñu may siyaare jël sama addiya waaye moom liggéey bi da koy woote jiitu la ci waaye la koy wan mooy way juróom bu góor sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu musul woote ay tool te gisoo ko ci tool yi mu woote moo ciy jiitu nga xam ne moom dafa takk laa xasaayam bu yàgg a yàgg soxna Maam Jaara loolu defe naa ne royukaay la man dama koy wax ne ko yow exemple nga ci jeunesse sénégalaise parce que maanaam ni nga jiitee tey kuréelu ku mat a ñaanal la ku mat a jàppale la ndax liggéeyam bépp guddeem ak bëccëgam mooy ni mu terele doomu aadama sëñ Abdou Karim bàyyiwul tijaan mbaa chrétien mbaa juif loo mën a doon boo ñëwee këram doo sax sentir ne sëñ Abdou Karim da nga dégg mu waxtaan ba noppi da nga maanaam doomu aadama rek lay waxal moom maam li ko ñor mooy wala xat karam naa bani aadama wa amal naam fil barri wal bahri loolu nag daa feeñ ci soxna Maam Jaara Mbacké bint Cheikh Abdou Karim doon Baay Faalu sëñ Abdou Karim Mbacké boo xamante ni nii
alalam du ko fekkee waaye waxtoom du ko fekkee jotam du ko fekkee lépp guddeem ak bëccëgam mi ngi ko def ci liggéeyu Sëñ Touba soxna Maam Jaara daal dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér barki borom Touba. foofu de cosaan li ni mu daal mooy sëñ Abdou Karim Mbacké ñu ngi xamante en 1993 boobu mu ngi nekk PA yi waaye boobu mosuma xam ne sax xëj na waajuram wala maamam ñëw na Touba Toul waaye ginnaaw si la nuy waxtaan bu laaj ma fan nga cosaanoo ma ne ko Touba Toul ca la ma leeraleen daal ne ma kon samay bokk nga xam naa ne ndax Touba Toul la sama maam cosaanoo ndeke boobee mook sama waajur wu góor seen maam yi bi ñu jógee Siin jaar pour Diobass ci lañ ñëw Touba Toul boobu sama waajur wu góor am na ku ñuy wax Déggen Fay mu nga teen géej Omar Fay ne na ma moom la ñu ko duppee di bañ tur wi réer kon sëñ bi kon toppatoo na ay bokkam bokk na ay bokkam ci diggante Touba ak Touba Toul ndax maamam nag moo suppi turu Touba Toul ndax Toul séréer la ñu ko doon wax waaye bi fi maamam ñëwee julli fa ñaari waxtu muy tisbaar ak takkusaan ak ay naafilaam ci la wax ne Touba Toul Toul séréer la tuddoon waaye sëñ Touba moo ko suppi tudde ko Touba Toul muy maamam kon loolee yaakaar naa ne kon war nañu ca am lu ñu ci mën a leeral ci diggante bokk googu ak diggante taalube gi ndax sëñ bi moom leen ñëru ko nag lu mooy defar doomu aadama ndax sëñ bi wax na ko léegi géejuwaay ba muy miti ak caaroy ak ñetti mbaar sëriñ bee defar ñëpp guddeeg bëccëg mu ngi ci seen biir bu ndaw yi kenn ku ci nekk la nga saytu woon nga teg ko ci suuf xam ne lii amul njëriñ li am njëriñ nag sëñ bi won na leen ko gis nañu ko ñu topp ci sëñ bi looloo ko jox cer bii tey ñu naa Baay Faal yi loolu moo ko jox cer boobu yàllaa ko cerale nag ci digganteem ak maamam Sëriñ Tuuba ak digganteem ak waajur wi muy sëñ Fallu kon loolee su fekkente ne sunu borom dogal na nag moom mu war a suppi doomu aadama ci ni waajuram wi def ba nga xamante ne magal gi nga xamante ne nii sunu borom daa dogal mu yaatal ko ni nga xamante ne ñëpp am nañu ci tey jii kenn ku ne am na cib cër loolu ci waajuram mu góor sëñ Fallu ci la ko jëlee kon yaatal gi mu yaatal daayira mu karimul axlaax nga xam ne jikko yu rafet ak melowu rafet ak yéene ante jàmm foo mënti nekk ngay def jàmm ku la tooñ nga jégal ko ngir jëmi yàlla ku la tooñ nga jégal ko ngir jëmi sëñ Touba loolu sëñ Abdou Karim moo ko def ci doomu aadama yi ndax bari ñoo xamante ne bu ñu xëyoon tey jii la ñuy def dëppoowut ak li lislaam santaane waaye loolu lépp sëriñ Touba jaaral ne ko ci sëñ Abdou Karim Mbacké ba mu leen fi jële ci loolu kon du nu mën lu mooy di ko ñaanal sunu borom mi nga xamante ne nii moo am kattan te mën a yegal doomu aadama ci kaw àdduna sunu borom yegal ko fi lool fu nu julliwaat moom la ñu koy ñaanal fu nu toogee ba guddi sunu xel dem ci moom la ñu koy ñaanal moom sëñ Abdou Karim Mbacké bu ñu ci jolee itam njabootam faw ñu sant leen gërëm leen ndax li tax faw ñu sant leen gërëm leen ni ñu duggante ak ñoom di nga wax sànq ne tool yi sëñ Abdou Karim du yebbal ca tool yi nit ñi toog ci climatiseurs yi wax na ko saa bu xëyee bu yeblee ca tool yi dina xëy dab ni te loolu taalibe yi ñaanoon nañu ko waaye da cee joxe ngant ndax nee na mënu da ebal nit ña ca tool ya ba pare walbate ko toog ci kilim bi kon kooku fonk na doomu aadama fonkel ga nga xamante ne nii noonu nag la ko maamam doxe woon noonu la ko waajuram sëñ Fallu doxe woon bu yàlla jox leen li mu leen jox kon nag ñu ñaanal ko sunu borom mi nga xamante ne daal moo soxna jaara mii nga xam ne daal moom lay jox wàccukaay fii yàlla yeggal leen bu kenn ku nekk li mu naal sunu borom mën loo ko ci kattanu sunu borom teewul yàlla ndax yàlla mi nu fi boole moo xam li tax mu boole nu ko fi kon jàpp nañu ne kon bés bii di bésub maamam mu doon ci jàmbaar lool doon ci askan wi jàmbaar lool bés bu waajuram ñaanee yàlla dina nangu ñaan nga kon yàlla na ko sunu borom nangul ci barke borom bés bi ci barke borom guddi gi. xam naa ma bàyyi la rek nga joxe def kàddu yu mujj. sama kàddu yu mujj daal di ko wax doomu aadama yëpp nañu xam ne amuñu len lu dul Serigne Touba amul lu dul Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal ak yonent bi bu magal jotee am na ñu mën a ñëw am na ñu mënta ñëw waaye ñi mënta ñëwoot ñu ngay def li leen war ndax kuy dem nga yëkkati sa alal yëkkati ko jox ko ne maa ko def addiya mu yóbbul la ko Touba kooku magal si nga foo mën di nekk ci àdduna bi yoo tam foofa bernde rek jox ko doomu aadama yi magal nga te loolu la ko sëñ bi santaane woon sëñ Fallu ñoddi ko ne nag ko ñëpp di teewe si fii ñëpp mën koy def ginnaaw ba loolu wéyee nag kon ñu wàcce sunu kaddu ci ñaar yi ñun ñëpp nañu xamen ginnaaw ba nu jébalee sunu bopp
jebal naa la sama àddina ak alaaxira way ci ndigal bàyyi tere nanuy fexe bu ndigal jotee ñu jéem ca lanu mën lanu mënut nag nu xam ne dinañu ko jéem to dinañu ko yéene bu nu yéene nag sunu borom dinañu ca fekk ca nañu ci war a defe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bu la yàlla dimbalee def la ab julit waaye yàlla dimbal la def la taalibeb Cheikhuna Ahmadul Xadim ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa wax ne salla alayhi maa taslimi jailu ni lahu bii maa lixtaarul uchama nee na sunu borom subhanahu wa taala bi yonent bi tànnee ruu yi ba noppi ñu aju ci moom muy julit yi nee na sunu borom damaa joxoñ ne ma Ahmadu jugal tànn sa njaboot nee na ma jug di dox di bëgg a tànn yonent bi téye sama mbaggum ndeyjoor ne ma Ahmadu toogal ma lay tànnal Sëriñ Tuubaa ne rumtu jazaahu lii man taalluxu biya fa innahu lkarimul mutlixu ak Sëriñ Tuubaa waaye daa jaay ak njureelam jënde ko ak taalibem nga xam ne daan wax ne man duma dara man Fallu man duma taalibe duma dara man maa ngi ci biir Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba jumaa ji yegg ne ko fii la ñu tollole la fa buñ ko weesoole la ko lii la Cheikh Mamadou Fadal liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal Cheikh Ahmadoul Khadim jumaam ji liggéey dëkkam bii waaye Sëñ Fallu woote màggal gii ba tey ñu naan 3 jours du màggal de Touba day dugal 400 milliards de chiffre d'affaires dans les comptes de l'État loolu defe naa boo doon wër ci pays africains yi kenn amu ko ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Sëñ Tuubaa nag moo ne woon samay may day yokk lu jamono di dem samay mbir di gën a feeñ yuallimul hayyu allazi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut daral wara ani lahu abdul habib wasaana kulli an muwaddin li tabib Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo sasoo ne ma Ahmadu yow maa lay wane ba ñëpp gis la maa dal xabiiru liwal kabiiru maa lay yabuuru minal luhaa'i Sëñ Tuubaa nee na yàlla may na ma ay may yoo xam ne du jeex maanaam lu jamono di dem samay mbir di gën a feeñ kon bu ñu Sëriñ Tuubaa dimbalam le libérateur des hommes j'extirperai la haine des cœurs et j'affranchirai mon peuple des chaînes de l'esclavage des futilités de ce bas monde chaque homme sera le frère de l'autre et le culte ne sera voué qu'à Allah azza wa jalla lii mooy wooteb Cheikhuna Ahmadoul Khadim kon ñi ngi sant mbooloo mi baax a baax di ñaanal soxna Maam Jaara Mbàkke bint Sëñ Abdou Karim Mbàkke ndax nag Mbàkke la surtout Sëñ Tuubaa la waaye intellectuel la waaye intellectuel bu rafet xalaat la waaye intellectuel bu sori gis-gis la moom gis-gisam mooy dajale njabootu Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Cheikh Mamadou Fadal mooy gis-gisam moom mooy dimbali taalibe yi Sëñ Tuubaa yi bañ gën a jariñu Sëñ Tuubaa waaye gën a jariñu ci jëmm ji nga xam ne yàlla moo ñu ko terale yàlla moo ñu ko dimbalee di ko ñaanal balay sa buri mu yàgg fi lool moom Sëñ Abdou Karim Mbàkke ndax ñun ñii de defe naa bu doon ak Sëñ Abdou Karim duñ toog fii di waxtaane Cheikhuna Ahmadoul Khadim kon jërëjëfe Sëñ Abdou Karim Mbàkke waaye jërëjëfati soxna Maam Jaara ñu ngi jégalu baax a baax ci kaddu yi ak ñoom Pa Thiaw ak monsieur Ka dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci jëmm ju sell jooju nga xam ne amaan na Mbàkke la sant su ko neexoon di toog ci kilim ak waaye defu ko dafa jël laxasaay yu doon yaay faal comme na woy jëram wa nekke woon ndeysaan kon daal mi ngi noonu leen koy toppale rek saa su nekk rek ànd seeg na ma leen ko waxee woon cosaan xombal info xombal link lépp loo xam ne daal dina doon màggal gi rek ñu ànd si ak yéen donc nag ñi ngi woon fi nga xam ne moom mooy kër soxna Jaara Mbàkke bintu Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax donc dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci moom te nii rek la mën a mel comme nañ koy faral di waxee dañuy faral di wax butéel moom amaana la saañ ba di xeeñ rek moom mooy génn donc mu ngi noonu kuy sa maam Sëñ Fàllu doy na tiitar waaye kuy sa wayjur Sëñ Abdou Karim doy na tiitar